إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. bokk yàlla ñu ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu borom subhanahu wa ta'ala di ko ñaan mu dotti waamee xéewal suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk yépp seetaan Shabiba TV ci jaar-jaari Seydina Yusuf alayhi salaam. xam ngeen ni ci jotaayub ñetteel bi gis ngeen ni Seydina Yaqub jóge na Faddaan dal di dellu nag fa nga xam ne mooy cosaanam muy Kanaan. ba mu demee it ci yoon wi gis ngeen ni Rahil muy soxnaam su tedd soosu di yaay Yusuf alayhi salaam génn na àdduna ci jamono ji nga xam ni daf doon am doom. yàlla muccal na doom ja tuddal nañ ko tuddu sell mooy Benyamin nag mooy doom ju barkeel ji. kon bu ko defee ñu xool lu ci tegu. Yusuf nag dañuy làq moom moroom mi xale yi bi ñuy làqatu dañoo xamul fu mu nekk. ñu ngi noonu moom la ñu seet fan la làqatu fan la Yusuf nekk waay. nga bi xale yi di fo gisoon ngeen ko ci la làqatu woon wax naa leen moom du jëfantu mbir muy def day def lu mat rek moo tax mu réer xamuñu fu mu nekk. ndeysaan Basma fan la Yusuf nekk lu xew Yusuf réer na de ñëwul fii de bàjjen Yusuf réer na nekkul fii de ay waay tuskare ñeel na ma waay ci sa ndaxte moom lañ ko dénkoon ca dénk la tuut tànk boo xam ne ëllëg dafa war a nekk kilifa ak àdduna. xool leen teen bi ndax daanuwu ci xool leen ndax daanuwul ci teen bi ndax dégg ngeen bi muy tàbbi ci teen bi ñun dégguñu dara. moo dal Yusuf lu xew dalal ñu xam lu xew dama nekkoon sama kër di def yenn liggéey xale yi ñëw ma dégg leen ñuy yóbbu di woote ñëpp di woote Yusuf ma laaj leen lu xew ñun na gisuñu ko il est disparu. parce que fépp xool ngeen fépp place yëpp daal xool nañ fay gisuñu ko da ngaa bëgg a sànq wala rek ndénkaan li nanga ko bëgg a dànk waxoon naa la mënoo kaa wat bàyyi leen seen wax ji bàyyi leen wax ji bañ xam li xew. est-ce que bërëb yëpp xool ngeen ko seet nañ fépp. Yusuf xale la amaana day làqatu foo xam kenn ko gaaw a gis rek dafa yeewu amaana mu ngi ci coffre yi ñu ngay wër de. cey ndeysaan du defantu def kay def lu leer mu ngi noonu. allahu akbar
ay yàlla يوسف Youssouf يوسف تعال إلى هنا يا ولدي. ñëwal yaas ñëwal saa عليك السلام حبيبي. baay maa ngi lay ماذا تفعل هنا؟ looy def fii يا نور عيني yow sama leeri كنت gët تقتل عمتك خوفا علي wàcc nga ak tiit suñ kaw de لقد أقلقتنا عليك. tiital nga ñu yow Youssouf ماذا كنت تفعل داخل loo doon def ci التنور؟ biir kii bi لقد كنا dañ نلعب doon fo وأنا اختبأت هنا ñu ni لكي nañ لا làqatu يعثر man علي ma làqatu fii سائر pour kenn du إخوتي. ma gis ndeysaan allahu akbar du defantu فائقة هاي ما كان يجدر بك أن تغفلي عن yow waroo نفسك. sàggane kii nag ماذا كنت ستصنعين lan la لو أن يوسف loo doon def ba اخترقه؟ Youssouf làqatu ba Youssouf réer ni لقد عاهدت أختي رحيل maag على yaayam أن daal dañoo أحفظ ابنها kóllëroon يوسف ma وأحافظ aar عليه. ko wattu ko لذا لن أدعه يغيب عني dootuma ko بعد bàyyi اليوم. muy dem fenn jox leen ma sama doom ma yóbbu ah bàjjan ji est-ce que dina nangu waaw le futur prophète nga sàggane de waaw kooku moom kenn du ko sàggane ndaxte daal nar a nekk kilifa ëllëg moom daal day mel ni fil alam moom doo nga fi nekk nag ndeysaan cay ah bàjjan waroon bàyyi mu dem nag da nga war a fexe kay bas ma di ko surveiller nag ndeysaan moo nekkoon leeru xolam nekk ba di xolam nekkoon lu fees xolam waaye ولكنني لا أقدر على waaye العيش من mënuma دون dund يوسف. sans Youssouf mu ko de ndeysaan لا يكفاك توبيخا لي. doy na la ak leeram العجوز الوحيدة التي تعيش آخر أيام حياتها ترجوك أن تتراجعي عما قلته. da nga waroon dellu ginnaaw ci li nga wax li ma wax duma ci dellu ginnaaw de bàyyi leen maag moom rek أعدك أنني سأكون maa ngi lay dig أكثر ni حرصا على سلامة dinaa gën a يوسف sàmm بدءا ko من aar اليوم. ko ba dara dootu ko la تعلمين يا فائقة faay ma baa xam nga ni yow أنا لم أعد أحتمل بعد يوسف man mënatuma أفضل tàqali ko أن Youssouf يبقى هنا على مكروبة waaw damay أنا لا maa bëgg mu may أسألك غير jege أن تمنحني فرصة waaw جديدة. léegi may ma beneen فرصة occasion rek واحدة فقط. benn kese benn yoon kese may ma bii rek dootul mu am فائقة fayiqa أنت تعرفين جيدا أن يوسف ليس xam nga طفلاً Youssouf عادياً. du xale aada comme xale yi de وأنا لا bokkut ak أستطيع xale أن أتساهل فيما mënuma koo يقال. sàggane de bëgguma إذا ko لا تقطع الصلة المستجدة بيني léegi nag وبين li daw ko يوسف li nekkoon دفعة sama واحدة. diggante moom relation bi bu ko dagg اسمح لي may ma benn أن occasion أبقيه rek عندي بضعة أيام may أخرى waa léegi bàyyi ma yor ko ay fan rek حتى أحرر نفسي ba شيئا ma libéré فشيئا sama من bopp تعلقي به. dara ci li nga xamee ni lenn ci li nga xam ni nekkoon na sama diggante ak moom ay waay bu leen ma tàqaleeg saa set bi waay أنا لن أتراجع عن موقفي. ma ni du ma ci Laya. dellu ginnaaw laa wax sama position du ma dellu ginnaaw de Laya بضعة أيام لك léegi ay fan yu néew rek هل سمعتي؟ waaw ndax dégg nga ba بضعة أيام ay fan yu néew quelques jours rek ndeysaan Youssouf بضعة أيام فقط. waaw quelques fan ay yenn fan rek أعدكما بأنني dig naa leen ni سأعيده dinaa إليكما ko delloo بنفسي. ci yéen man maa koy indil sama bopp فلنذهب حبيبي. sama soppe ñëwal ñu dem waaw xale bii nee أنا nañ leen أشكرك ليا. bokkut ak yeneen xale yi Laya sant naa la أشكرك كثيرا يا sant أخي. naa la lu يا bari أمانة. yow sama لن sama أنسى sama حسن frère صنيعكما معي. waaw li ngeen ma wax daal duma ko sàggane dégg naa ko bu baax tante ci de bu sañoon ñu bàyyi ko fi nag ñu xool nag maam ji moom dootul nelaw عمتي أما زلت مستيقظة؟ maam ya ba tey nelawoo أخلد إلى النوم عزيزي. déedéet nelawal rek yow ينتابني بعض الأرق. waaw man damaa gëmmantewul gis ngeen lim def muy bébal daa def loxo daa jël loxom ëpp ko ci gémmiñ gi noonu la ñuy def yunus sallallahu alayhi wasallam nee na kuy bébal ci yéen jëlal sa loxo teg sa gémmiñ ndax seytaan daf lay sànni ay sobe gis ngeen bàjjen ji moom daa foog mooy ñàkk a nelaw
ndax sopp na xale bi cofeel goo xamee ni yéeme na ci it bëggul tàqalikook moom صباح الخير يوسف حبيبي. xëyal ak jàmm bonjour أنت لم تنامي طوال yow الليل. maam guddi gépp nelawoo أفقت عدة مرات من نومي seetlu naa ووجدتك مستيقظة. wëlbatiku naa gis la nga toog rek فكرة أن تغادر أنت بيتي sama xalaat daal mooy doo قد génn kër سلبت النوم من عيني moo tax nag وقد ma حرمتني samay bët هدوء nelaw البال. génn ca لكنني لا أريد أن أتركك وأغادر waaye man بيتك bëgguma يا laa أمي. bàyyi kër gi maam فأنا أحبك man dama laa bëgg man sa wet ولا laa أريد bëgg a أن toog أعود إلى بيت أبي. man bëgguma dellu saa kër baay هل ci yow laa حقا bëgg a تحب toog عمتك loolu nga فائقة؟ bëgg nga ni أشم فيك رائحة واو. أمي رحيل العزيز. wallaay sama yaay ja xetam moom laay xentu ci yow ليا أيضا لكنها bëgg naa متى la yaa أغلقت علي من حنانها استاء أولادها وانزعجوا. cofeel gi daal gi nekk ci Habibi. moom daal ay doomam moo nekk ci man wala bi nekk ci ay doomam cofeel gëm leen bëgg la ma bëgg waaye man yaa ma gënal ma toog هل si حقا أنك تود البقاء yow عند da ngaa bëgg a عمتك؟ des ak man dëgg la waaw waaw لقد خطرت على بالي فكرة am naa benn لكي xalaat nag أبقيك عندي pour ma mën ولكن laa عليك أن tee تساعدني. waaye nag da nga may dimbali ci xalaat bi de انهض وتهيأ لكي نذهب إلى أبي. waaw damal waaj ñu dem sa baay am naa benn xalaat bu ma bëgg a waxtaan ak sa baay السلام أبي. maa ngi nuyu مرحبا sama عمتي. baay dalal ak مرحبا jàmm بكم جميعا. لقد جئت لكي أعيد إليكم dama الأمانة laa bëgg a التي delloo كنت عليها ndénkaan li محفوظة comme ni ma ko waxee نصيبا. woon مرحبا عمتي فائق. bàjjen dalal ak وعليك jàmm السلام عزيزتي. سيبقى عندك بضعة léegi أيام ay fan dina des ci yow doom يوسف Youssouf مرحبا بقدومك. ñu ngi lay dalal sa إنه ñëw لمن gi الواجب الإسراع war في na إرجاع nag ñu الأمان. gaaw a delloo خير البر ndénkaan عاجله. ndaxte mbaax la ca gën mooy delloo lañ la dénkoon la ca gën a gaaw إن كنت مستئينا فسأرجعه إلى بيتي. léegi nag su ngeen لا، paree لا. ma delloo ko kër ga déedéet أنا أشكرك على إرجاعي maa ngi lay sant ni nga ko delloosee وأقدر ما كابدته من مشقة في coono رعايتي yi nga ci dajit jéggal nañ طوال la الفترة الماضية. jërëjëf يوسف تعال Youssouf لنلعب. ñëwal ñu fo فلنذهب. bàjjen ci andi na ko de waaye su soñoon mu ànd ak moom dellu ndeysaan ماذا سنلعب؟ ñëwal ñu fo بأمان الله يا أخي. ci ndénkaan ak yàlla yow sama frère في حفظ الله يا عمتي. yàlla yàlla aar la yow sama bàjjen antay ما الفرق بين يوسف lan وبين moo سائر Youssouf إخوته؟ ak mbokkam yi luy dox seen diggante لما هذه الجلبة لأجله؟ lan moo tax ñuy xëcc ay mbir nii yow laa xamalu xew يعقوب وأخته فائقة يفضلان Yaaqub يوسف على ak سائر ak أولاده. rakkam faay magam ji moom Yuusufa gënal yeneen xale yi Yuusufa leen gënal de bàjjen ji nag mi ngi seet plan bu mu tëral pour mën a récupérer Youssouf بسمة Basma بسمة نعم سيدتي. لقد ضاع حزام أبي إسحاق ah النبي. sama هل seen turu رأيت؟ bàyyi ga réer na de لا ndax gisoo ko تعالي معي. kaay علينا أن نطلع أهل المدينة dañoo war a ووجهاءها wax عن waa ما dëkk جرى. bi ni leen mbir mi dafa réer ca loolu patrimoine la national la du réer kenn waru koo sànq léegi لينا بهدوء. ñëw leen ndànk-ndànk rek ca dal شمعون يهوذا أسرعاء. léegi nag wax nañ ko chef de village donc il faut passer par la voie hiérarchique ndaxte bu dara xewee moom da ngay dem ci borom dëkk ba nga waxtaan ak moom léegi nag bàjjen ji nee na ceinture bi dafa réer wax na ko borom dëkk bi nag mooy ñëw ñu saytu nag ماذا جرى يا أختي؟ lu xew lu tax ngeen gaaw a ñëw بسمة Basma ما wax الذي حصل؟ la waxal li xew لقد ضاع حزام نبي maam إسحاق. suñu ceinture maam nga moo réer فتشتم عليه في كل مكان؟ seet ngeen ko fépp فتشنا. seet nañ ko fépp gisuñu ko de كان الحزام بقية أبينا loolu إسحاق. mooy lu fi suñu bàyyi لو bàyyi woon استاء للغاية. waaw dafa cher لطالما شددته على وسط يوسف. seet na xool تابعوا naa البحر ستعثرون عليه. di ngeen ko gis seet leen ko rek فتشنا كل مكان وسألنا bërëb yëpp daal الجميع seet nañ ko loolu لكننا لم patrimoine نعثر على national أثر له. kenn ko متى denc افتقدتموه؟ kañ la kañ وما أدراني man xaw ma ca dara منذ أن عدت بيوسف إلى هنا افتقدت الحزام bi ولم Youssouf أحضر ñëwee عليه. kër ga ba léegi laa gisatul kii bi
رأى أحدكم الحزام الذي kan كان moo مع gis ci يوسف؟ yéen ceinture gi لعل يوسف خبأه في ah مكان amaana Yusuf a ko denc tànn ji dégg nga li mu wax amaana Yusuf moo ko denc هل يعقل أن يكون يوسف قد تعلق بذلك الحزام est-ce que yaakaaroon Yusuf moo ko denc moo ko takk تقصدين أن يوسف سرق الحزام؟ ah da nga yaakaar ni Yusuf a ko jël da nga koy jiñ ak càcc ah mën naa ne قرر أن يحتفظ به لنفسه kon dañ لكن ko war a الناس wat واعي من يفعل. Yusuf xale la xamul loolu سوف أفتش كل الأمكنة maanaam nañ seet وسأستجلب fépp الجميع لأجل العثور على boo ko حزام defee ñu jéem a sàkk ولن pexe mu ñu ko أستكين gis أبدا حتى أعثر duma عليه xalaat dellu mukk lu وحده mu يوسف feeñ كان يشد الحزام. Yusuf doo nga takkoon ceinture نحن لا gi نعرف شيئا ñun عنه. xamuñu ci dara لا dégg nga بأس loolu garaaw إذا سأشرع في استجواب يوسف moom حتى daal لا nañu يكون هناك عذر nañ لأحد seet ñëpp kenn amul ngànt هل لا سمحت لي؟ ndax may nga ñu seet leen ñoom ñëpp لا أدري أي سوء تدميري. man daal xaw ma ban ñaawteef ngeen ma indil nii rek lii musiba la لكن ما يحصل أمامي يؤذيني. li xew nii daal mi ngi may lor سوء su ñaawteef لا أضمر أي سوء ban ñaawteef lañ fi wax إنما أنا ابنة man doom laa joo xam ne dañ maa dénkoon ceinture gi rek mu ca mooy patrimoine bi هذا سوء ndax lu ñaaw a ngi ci déedéet teel wax ji فتشي من شئت. léegi seet leen ku leen neex dem leen visite tante yi gis nga jàpp nañu ni càcc daal bu amee Yusuf a ko def ah ña ngay wër nag ma ngoog ne ëpp naa def de لقد عثرت على الحزام. ceinture gaa ngi nii Yusuf a ko takk هل رأيتم لم أكن أكذب gis ngeen ko هذا هو man الحزام. waxoon naa leen du ma fen mi ngi noonu Yusuf أي جريمة هذه التي اقترفت؟ Yusuf foo jëlee lii loo def nii يوسف لم يقترف جريمة. Yusuf deful dara إنه سرق. daa ليس sàcc rek إلا. sàcc kay dara néewut daa sàcc gis nga sabotage la dañuy يا sabot أهل يا كنعان yéen waa Kanaan رأيتم بأعينكم ndax yéen a gisal seen أنني bopp عثرت على سارق ما man هو gis naa sama sàcc kon لقد عثرت على الحزام. léegi gis nga jëlal ceinture nga dem jëlal ليس ceinture بهذه البساطة ah du yombe noonu nag du yombe noonu de كأني بك قد نسيت xanaa da ngaa شريعة fàtte suñ وأعراف diine أهل ji كنعان. suñuy maam li ñu tëraloon ku sàcc جميع هؤلاء الناس ñoom ñëpp يعرفون أنه في képp شريعة xam آل nañu suñu كنعان sharia suñu diine يحق للمسلوب الذي képp يمسك koo بصدق xamee ni ماله sàpp nañ أن ci moom يسترق اللص mu 4 sàcc أعوام. يا danañ ko للروعة. téye ay at سيتحول يوسف ah إلى kon de العبودية Yusuf إذا dana dellu ci njaam dégg nga mag yi ni ñu أنا saboté أعرف الناس بشريعة. ma la gën a xam sharia bi لكنك لا تنوين أن تسترقي يوسف. waaye xam nga ni Yusuf mi du sàcc لن أتوانى عن ذلك ولو man duma لطرفة. doyedal loolu sharia bi duma ko doyedal ak dum tuut هل tuut تراك تريد أن تتغافل عن ndax da ngaa bëgg a شريعة sàggane أهل suñ diine كنعان suñ diine القديمة؟ maam yi كفي عن الترهات. bàyyi sa أنا caaxaan لا yi أؤمن بهذه man الشريعة lii التافهة. càcc nga wax góoma ko ولن góoma أسمح لك sharia أن bi تسترقي ابن أختي. sa doomu mag du sàcc لستم من نسل الأنبياء xanaa bokk leen ci yonent yi عليكم أن bokk leen ci تكونوا njabootu أحرص yonent yi الخلق على شريعة yéen a gën كنعان a gën ci mbindeef yi وإلا تجرأ الناس على عصيان الشريعة waaw di nit ñi kañ bu ñu wàccee sharia yéen wala ko wàcc فكيف يعقل أن يصير عبدا؟ waaw nan lay لا Yusuf فرق di بين nekk ab كبير jaam وصغير. lu ma ci xam هذه السنة تجري على الجميع. loolu mooy sharia buñ tëral pour ñëpp rek يجب علينا أن ندعم لها. kon dañ ko war a wéer rek mooy lan أنا أعلم أن ثمة حيلة. xam naa ni ay pexe la rek لكنني لن أقدر ay على pexe la كشفها. waaw man mënuma ci dara وإن كنت ترفضين الصفح عن يوسف سأضطر للنزول عند طلب. ah boo jëlee Yusuf day man dinaa lor lool لقد عثرت على اللص الذي man daal سرق sàcc ما هو لي ولم sàcc naa أصفح sam عنه. jàpp naa sama sàcc فليسامحني الله ورسوله على ذلك na ma yàlla jéggal sax ci loolu وليغفرا لي هذا te ñu yàlla jéggal tante yi kontaan nañ ndeysaan liñ bëgg rek mooy Yusuf sori fii kon ñoom seen sharia mooy ku sàcc dañuy jël sàcc bi yóbbu ko téye ko ay at أنت بدءا من اليوم صرت عبدا bis ni لي tey مدة yaay 4 sama أعوام jaam lu أنا. tolloog ñeenti at xanaa léegi maire bi la mu bëggoon am na ko هذه نتيجة كيد loolu كل mooy كلمة. lo الطفل الذي يدلل كثيرا لن يكون أفضل مما résultat yaa ngi رأينا nii الآن. man li ma doon bëgg am naa ko na fi jógee rek mbokk yi ñu xool paa bu njëkk boobu nag kon ñoom ci seen diine mooy ku jël dara أحيانا يتصرف الأولاد yenn saa yi بشقاوة. xale yi dañuy def loo xam ne du jëf ju rafet xale yenn saa ñu def ko donte du bari xale xamul dara loolu mooy seen sharia nag ay waay góor gi am na lu ko naqari waay bàjjen ji day féetewoo xale bi ñeenti أنت at سمحت لها بأختي. إن أختك فائقة عاجزة عن yow رعايتي. sa mag ji mënta sàmm Yusuf de ظاهر الأمر أن يوسف قد سرق. waaye dafa jàpp ne Yusuf dafa sàcc وأنا لم أقدر أن أثبت waaye خلافه. mënuñoo mucc ci loolu لا عليك يا ليلى. فهو ليس في مكان. waaye moo garaawul moom place ba mu nekk ci bàjjenam garaawul foofu baax na tet gis nga bàjjen ji pexe bi mu tëral bàyyi ji tamit comprendre na xam ni bàjjen ji moom dafa bëgg féetewoo ak moom rek ah gis nga teraanga ñu ko commencé defal nag bàjjen ji kontaan na ndeysaan mbir mi nag mbokk يا نور عيني yaa sama leeru bët yaay sama sang maay sa surga أنت وارث أخي وسيد yow هذه yaay sang العشيرة. jamono ji
وأنت وارث هذا yaa الحزام doon seen tur الذي gi لا يليق kenn بأحد yeyoo ko غيرك. ku dul yow takkal yaay borom allahu akbar هل أصبح هذا الحزام ndax lii maa ko ملكاً moom لي؟ maa ko moom léegi gis nga ñoom ci seen charia seen diine lam tëral mooy ku sàcc dañuy jël sàcc bi yóbbu ko duñ la dóor duñ la dagg sa loxo waaye dañ lay yóbbu téye la ñeenti at ngay liggéeyal ka nga xamee ni moom nga jëloon alalam waaye doom bàyyi gis nga ñoom nee nañ Yusuf kay lim def dara nekku daa sàcc rek waaw waaye mbokk yi ne Yusuf a ngi nelaw ñu xool foofu daa mel ni day gént de ñu ngi nelaw de waaye bàjjen jaa ngi ñaan ndeysaan xam nga ñoom ci diine tawhid lañ nekkoon muy wéetal yàlla ndax soxna si Ibrahim mooy maamam wa huwa abul muwahhidin Yusuf يوسف waaw daa mel ni day gént de sama doom هل ترى ndax da ngay gént ndeysaan moo tax déplacement Youssouf bi jëlee gi ñu ko fi jëlee baax na ndax doom bàyyi mi am jàmm ndax kër gi xawoon naa jaxasoo waaye nekk sa bàjjen mu sàmm la comme ni la sa baay sàmm benn السلام ah عليكم. ñu leen di nuyu yéen ñëpp yéen tamit yéen a nga am jàmm هل تراك عفوت عني ndax baal nga ma yow yonent yàlla bi أتأذن لي ndax may nga ma ma dugg sa kër لو لم تفعلي ما فعلت لما عفوت waaw عنك. boo لقد عملت على طريقة أهل waaw العشق. ñun dañoo def li waa dëkk bi فقبضت بكلتا يديك على المحبوب. العفو والحلم زينة ah أنبياء njéggal daal ak lewet mooy أسألك mandargay تعالى أن yonent أكون yu baax yi جزيرة عفو. yéen yàlla taxawul أنا لا أرى مذنبا هنا لكي أصفح. waaw man bëgguma nga ñëw fi pour jéggalu ma ماذا lu xew lu ngeen di wut si لقد أصر يوسف على Youssouf المجيء. moo gaaw yàkkamte فهو رأى bëgg a ñëw ليلة dafa حلم am ويستعجل أن gént gum يرويه. gis bëgg la kaa nettali allahu akbar لا ريب عندي أن حلمه مفعم xam naa ni بالخير gént Youssouf moom lu baax lay indi فهو لا يمسه نسغ من الشيطان seytaane du ولا ko يرى laal إضافة. du ko gis xam naa ni kon dafa am lu mu gént حسنا ماذا رأيت في loo gis sa منامك gént يا عزيزي؟ لقد رأيت damaa في gis نومي samay nelaw أنني وإخوتي samay mbokk yi نلعب ñu nekk ci bi àll ba di fo وفجأة ngelaw lu هب bari الريح daal di ñëw ngelaw lu bari daal di ñëw bi ngelaw li ñëwee ndeysaan ah fekk sama mbokk yaa ngay fo rek waaye ma jóge ca fa ma toogoon gàddu sama yat ñëw fekk maag sama mag yi àndoon fooy ca àll ba ba ma ñëwee ba ci seen biir ma daal di nag samp yat wi allahu akbar mbokk yi xooleen foofu allahu akbar samp na yat wi mel ni ku ko jëmbat waaye dox di ko wër ba càng mu taxaw yat wa daal di nekk ak garab jebbi màgg ca kaw tim ñëpp garab la gu jebbi tim ñëpp waaw kooku nag am na lu muy firi ci loxoom ci la sampe bant bi garab gi jebbi tim ñëpp moom mu nekk ci wetu garab gi allahu akbar kéemtaan a ngoog lii la gént de nettali na gént gi nag lu gént gi firi ñëpp ne lañ selaw de لا أظن أن له تفسير. yaakaaruma ne am na firi nag luñ koy firi la xaw ma علي أن أعمل عقلك bàyyi leen قليلاً ma في xalaat ci sama تفسير xel هذه. lan la fi gént googu di firi عسى أن أفطر amaana إلى ma الله. xam lan lay firi أنتم لا يتوجب عليكم أن تخرجوا waaye yéen génne القطيع؟ leen jur gi ngeen dem sàmmi هيا اذهبوا dem leen إذا. fooy dem leen sàmmi ndax firi gént gi moom mënuñu koo firi fii waaye nettali gi ñëpp a ko fekk allahu akbar góor gi xam ne la xew waaye du lu ñuy wax ci pénc bàjjen tante لا أعرف ما كان est-ce que xam nga lu muy firi حتى امتنع ba Youssouf ñi ma wuccee wax على مسامع الحضر. am na lu xew de هذا واضح loolu dafa leer ساذجة. تفسيرها أن يوسف mooy Youssouf mooy nekk kilifa gi rek ñoom ñëpp mooy nekk seen kilifa لعل الأولاد أيضا xale yi est-ce que comprendre ñu firi bi فقد رأيت الانزعاج gis naa في seen وجوههم. xol yi daal mel ni ak seen xar kanam mel ni daal lu naqar يتوجب علي أن أزيل الأثر السيء الذي li علق. nekk seen xol laa bëgg a dindi ñoom ñëpp حبذا لو لم يروا يوسف bu رؤيا. géntul bu Youssouf nettul woon gént gi sax du garaaw
حضري شيئا من waa demal préparer lekk كي أحمله tàndarma بعد قليل. ak préparer tàndarma ñu yóbbu ñu dem génn yóbbaale tàndarma ji ak lem ñoom loolu moo nekkoon seen lekk tet góor gi xam ne li Yusuf génn du lu ndaw de كنت أتأمل daan na أشياء فيك وتأكد لي settantal أنك ay mbir ci yow waaye daa mel ni gis naa ko settantal ci ay mbir أبشرك أنه سيكون لك في قابل الأيام مقام di nga am رفيع place bu ومنزلة kawe kawe وليثبتك عليها ci say biiri mbokk وستكون di nga nekk sang سيدا على سائر di nga nekk sa ab sang ci sa kawi mbokk loolu daal leen la ci لقد سأل أبي sama إسحاق baay الله laajoon na تعالى Isxaqa أن يجعل mu من def ci ay ذريتي sëtam أنبياء yonent yu كثيرين. baree bari ولطالما أحببت bëgg naa xam nag من الذي سيرث kan mooy النبوة denc بعدي. donnandu yonent gi أتمنى damay yaakaar daal أن cay تكون ñaar أنت نبيا. yow mu nekk nga nekk ndono loolu laa gën a yaakaar de ëllëg boo moytu yaay doon affaire bi de فليحفظك yàlla na yàlla الله aar من la ci جميع lépp luy الشرور وليصنك من bépp كل malheur الآفات. bépp ñaawteef ca musal la لعلك المولود ana yow الذي kon انتظرناه xamaan طويلاً. amaana yow yaa doon ndonga doom jin doon xaar ëllëg baay أبي ما معنى lan mooy الرسالة؟ risaala ak yonent أحضر ردائي andil ma وهات الطعام. sama yére be ma woon ko allahu akbar ndeysaan andil lekk gi ñu lekk sama doom بني إن yonent yi الأنبياء رسل ñoom ay الله yonent lañu yàlla yónni ci nit ñi وتناط بهم مهمة yàlla هداية def الناس teg leen pour ñu إلى سواء jubal السبيل. nit ñi wan leen yoonu jub wa لا تقص waaye رؤياك على bul أحد nettali sa gént gi nag ولا سيما rawatina على say mbokk bu إخوتك. leen ko nettali لماذا loolu tax duma leen أبي؟ ko nettali لأن إخوتك إذا suñu علموا xamee بما li nga أعلم xam ستستعر نار الحسد danañu commencé والغيرة iñaan في ci yow صدورهم. وسوف يناصبونك danañu العداء معك. noonoog yow bu baax a baax كلامك يرعبني. say wax ji tiitlu na de أعتقد أنه يجدر بي أن أبالغ في رعاية يوسف man وحراسته. damay gën a fo kii sax ñu gën a góorgóorlu ci sàmm ko aar ko ndeysaan laa taxsus ru'yaka ala ixwatik fa yakiidu laka kayda inna shaytaana kaana lil insaani aduwwun mubin kama qaal gis nga day mbokk yi bàyyi ji ne سأعود أدراجي maa ngi إلى dellu البيت ca kër ga ومع يوسف إذا boo ma سمحت joxoon لي ndigal ma بذلك. yóbbaale Yusuf خذي كوني حريصة عليه خير أشد شي لول الحرص. نك. بأمان الله xeer ci baax ca fonk أستودعك bàyyi ma kon الله. maa ngi lay بأمان tàggu yow الله bàyyi بني. اعتني من góorgóorlu sa نفسك bopp nag لا تتركيه واو. لنفسه سأجلبه لتراه ليلا dinaa ko بعد indi عودته. pour nga gis ko ci guddi gi kon nga gis ni góor gi أتعلمين لم أخرج منذ ndax مدة إلى xam nga ni الصحراء. gëj naa génn lool سأرجع dinaa مساء dellusi ci ngoon bu ngoonee incha allah أولادنا يتوهمون أنك لم تعد تكترث لهم ah كالسابق. yow xale yi dañoo yaakaar ne doo dellu di ànd ak ñoom لا عليك سأبذل قصارى جهدي لأزيل dinaa هذا def lépp الوهم. pour dindi sikki sàkk bi nekk seen bopp yi tet يعقوب لم يعد يبالي بسائر Yaaqub faaleetul أولاده doomam بعدما yi ولدت ginnaaw له ba Raxiil راحيل amee doom بنيامين ba léegi ويوسف. Yusuf amatul jàmm faaleetul suñ doom yi بأمان leen di الله. dénk yàlla بأمان الله. léegi nag góor gi dafa نحن دائما نجلب bis bu طعامنا nekk معنا dañuy يا والدي. indaale suñu lekk فلماذا تكبدت عناء المجيء lan moo وأحضار tax yow nga indi الطعام؟ lekk gi ci ñun تقصد أنه لا يحق لي أن أشتاق لرؤية damaa bëgg a أولادي gis sama doom yi الأعزاء؟ rek ألا يحق لي أن أتفقدهم في jaadu na بعض ma leen di الأيام؟ nemmeeku لا شيء يفرح قلوبنا ah tey de bàyyi ni nga ñëwee kontaan nañ ci yow bu baax كنا مثل المفجوعين قبل أن laataa تحضر ngay ñëw moom بيننا. xawoon nañoo jaaxle لم يكن أحد منا يطيق kenn الضحك. mësuñu woon a dékku affaire bi lu xew هل وقع lan ndax daa am lu bon lu xew lu ñaaw أتعلم bàyyi يا xam nga ni والدي يراودنا شعور suñu بأنك suñu لم yëg-yëg تعد daal تبالي بنا mooy yow كسابق عهد. faale wooñu comme sa yeneen doom yi mu ne ah yow Yusuf daal moo la gën a ñor ak magam ja rakkam ja لكنني لم أرسل يوسف ليقيم عند العمة فائقة. man yónni ma Yusuf pour mu teg toog ci bàjjanam ألم تلاحظوا xanaa seetlu leen أنني فعلت ذلك بعدما man تبين bi mbir لي mi أن أمك leeree تصرف sàcc gi ci اهتمامها laay doog a بي. def loolu لم يتغير déedéet شيء. seetlu na فها هي kooku أمنا suñu yaay la تلازم dafa taxaw بنيامين moom ah وعمتنا suñu bàjjan la تلبس mooy يوسف أجمل solo الثياب Yusuf ay وتهيئ yére له di ko الألعاب. préparé di ko def lépp ca ñun defaluñ loolu أوافقك. d'accord naa ak yéen ci xalaat ولكن عليكم أن waaye تكونوا nag da ngeen منصفين. war a nekk nag ñu يتوجب علينا أن da ngeen نتصرف war a بشكل xalaat xalaat bu لا rafet يشعر di يوسف jëfandikoo bu وبنيامين rafet بألم اليتم. ah bi bàyyi booy
نحن مستاءون للغاية من الرؤية التي ñun daal bëgg nañoo xam li Yusuf gis أولسنا رجال العشيرة xanaa ñu nekk ñuy góor ñi sàmm أولسنا من يتحمل xanaa وزر ñun المهام liggéey bi du ñoo yor والأعمال lépp li metti metti فكيف يعقل kan أن mooy يصير kon nan lan la Yusuf nan la mën a nekk sa xalifa sa ginnaaw waaye Yusuf li mu gént firiw am naa firi leneen de firiw lool de ألم تسمع يوسف وهو يقول إن العصا التي في xanaa gisu leen Yusuf di wax ni yedd boo mu yoroon ba mu koy nettali ci gént ga dafa nekk هذا إن دل على شيء فإنما يدل على أن day wane ni على أن يوسف يحب جميع li إخوته mu wane gént gi garab gi tiim leen mooy yéen ñëpp di leen bëgg rek loolu fi أو أنه سيكون عطيفا wala sax muy firi ni dafa am cofeel ci yéen يحبهم ñoom yéen ñëpp tamit bëgg ngeen ko sopp ngeen ko يبدو لي فعلا أن daa الرؤيا mel ni تحتمل mën تفسيرا nañ ko firee آخر leneen de غير التفسير الذي فسرته أنا man am na nu وإخوتي. ma ko jàngate maag sama عذرا rek أنا لم man daal li nga wax أفهم comprendre ma ko أيعني هذا أن يوسف لن est-ce يكون que day خليفة firi ni Yusuf du nekk su xalifa خليفتي من xalifa بعد bi nag يعين yàlla الله. moo koy fal وسوف يكون أتقى waaw dana nekk ki gën ragal yàlla ci yéen خير لكم أن تكفوا عن التذمر yéen wax yi والشكوى. daal ak yéen njàmbari ngeen war a bàyyi فيوسف وبنيامين Yusuf أخواكم وليس du من seen عدد. noon waaye seen أنا أحبكم seen mbokk la جميعاً. bëgg na leen yéen ñëpp وأسألكم yéen فردا ñëpp la فردا bëgg benn par benn def leen laaj أن يحب بعضكم بعضا كي ku ci يحبكم nekk da ngeen di الله bëggante kenn par kenn تنسوا pour yàlla أنكم bëgg leen رجال ngeen nekk وعائلة. benn famille nekk ay góor أنتم yéenay وجهاؤها kilifa yi أنتم أملي أنتم yéenay samay سندي wéeruwaay اليوم أشعر tey أنه damay يسعني أن yëg أكون ni قريب daal العين في الاعتماد عليكم damaa nekk ci menn penc rek seen أنتم biir شجعان ay jàmbaar وجسور ngeen وما دمتم من حولي فلا هم kon ولا yéen حزن njàqare wut a nekk ci بمقدوره أن yéen ينفذ إلى waaw قلبي mënoon naa dem ci leneen sax نعتذر منك يا أبي أن تسببنا bàyyi daal bu بإيذائك. ñu waxee loola lor moom jéggal ñu bu baax jéggal ñu روبين شمعون ñëw leen نفتالي هيا بنا ثم till gaa ngay نذهب ñëw لهجم de القطيع. till gaa ngay ñëw de allahu akbar mbokk yi xool leen fi ab jàngata nga ci de góor gi de am na lu mu gis li xale yi yëg ak li mu yëg bokkul allahu akbar allahu akbar rey nañ till ga من أين fu ngeen جئت jëlee lii بهذا؟ قتلناه ñoo ko rey de بأيدينا. ñoo ko rey suñu loxoy bopp هاجم القطيع dafa songoon jur gi فقتلنا عليه جميعنا ñu daal di koy rey ألم تخشوا ألا تقدروا عليه فيؤذيكم؟ ترين أننا نحن الذين ñun ñoo ko أذيناه. def lii man nañ ko أجارنا الله مما تخبئه لنا الأيام ah وأيديكم li ñu أيها yàlla الفتى. nëbbaloon ci fan yi daal feeñ لا ريب في أنك أنت أيضا yow xanaa dimbal nga leen ci rey gi لأكون صادقا لم يمهلوني لكي déedéet man may أساعدهم. ñu ma sax ma dimbali سرعان leen من قضوا عليه ñoom وقتلوه ñoo ko rey بلا seen bopp حصر. macha allah xale dafa bëgg ku koy encouragé bu defee ak njàmbaar لقد كنا نحضر طعام غدائنا فإذا بالأغنام تشفل وتركض فجأة في غير اتجاه. نظرنا فرأينا ذئب ñun daal dañoo jékki-jékki rek gis فهاجمناه till gi daal di ñëw rek ñu song ko daal di koy rey أوليس هذا عملا ndax متعب؟ loolu du lekk كيف أمكنكم nan أن ngeen mën a تفعلوا defee ذلك؟ noonu الأمر في غاية البداهة ñun daal dañ doon waxtaan rek till gi daal di ñëw song kii bi rek ثم انهال عليه كل واحد kenn منا ku nekk بقوة ci ما ñun rek تيسر jàpp له. song ko ضربته man بعصا maa ko dóor yar wu غليظ di على jiw رأسه، nag ثم عجله Rawbin بحجر àggale ko فأغمي Rawbin dóor ko عليه xeer فوراً. حاول أن يهاجمنا danoon ولو ñu أننا jéem a خفنا song نتردد في bu ñu تمزيقنا. bu ñu xaaritoon bu ñu xaaroon ñu ñëpp lay rey أبي هل تسمح bàyyi لي ndax di nga ma may ma ànd ak ñoom de بالخروج مع إخوتي beneen yoon وما؟ لا يا عزيز قلبي ما waaw yow xale bu ndaw nga mën a ko dem ci àll bi ستخرج معهم حين تكبر saa yu demee ba màgg rek nga dem ci àll bi روبين Yahuza Rawbin ñëw leen fii بسرعة هيا هيا انهضوا هل ndax أذهب mën naa dem معهم؟ ànd ak ñoom waaw waaw اذهبوا اذهبوا وارموا لكلاب كنعان جيفة تتسلى بها waaw هيا. sànni leen kii bi rek dem leen حين ذهب بس أبونا أخذ باي دمي. علينا أننا نفسر الرؤيا التي رآها يوسف على أنها تعني سيادته على mu إخوته. ni suñ bàyyi daal nee nañ ko ndax xanaa firi gént gi li muy firi mooy Yuusuf dafa nar a nekk ëllëg kilifa ci ñun loolu lay firi قد تعني أنه يحبكم nee na day wane def leen a bëgg loolu la wax بلى ah loolu la أمي. sama papa wax de أصدقك القول إن يوسف loolu lay يحبنا firi loolu la جميعاً. sama papa wax de nee na dañoo bëgg ñun ñëpp الرؤيا أكثر déedéet من مجرد loolu ëpp na تعبير loolu عن الحب. firi na leneen lu
إنها تنبئ عن الآتي day wax luy nar a ñëw ëllëg تنبئ عن رفعة Yuusuf moo nar a jug ca kaw وزيادته nekk عليكم kilifa ci yéen ظن أبوكم أنكم seen حفنة baay من dafa leen di الصفش nëbb affaire bi لا bu تصدق leen ko dëggal de فقد أراد يعقوب Yaaqub dafa leen bëgg a tëj seen gémmiñ rek بل كان ba xaal daan na wax ni إن هذه gént الرؤيا gi إذا bu amee dëgg صدقت فهي تعني mooy أن المقام Yuusuf dana leen ليوسف tiim yéen وسيادته ñëpp عليكم جميعا كنا dañ نلعب doon fo مع ak يوسف Yuusuf دائما ñu ونمضي معه ñu أوقات passé ak moom ay heure إنه أب وهو يخشى أن تشب نيران day الحرب bañ بين بنيه jalousie mooy fiiraange dugg ci يريد أن يروضكم لكي dafa leen a تحبوا bëgg a يوسف مثله. mokke rek pour ngeen bëgg Yuusuf waaw moom dong loolu la bëgg waaye gént ga firiwul ni def Yuusuf daf leen a bëgg gis nga tante ñoom ànduñu ci gis nga di Yuusuf ndeysaan mi ngi nelawaat bàjjen ji nag daa mel ni day bëgg a jëm mag mi ngi gën a màgg Yuusuf mi ngi gën a màgg gis ngeen ko macha allah bàjjen عمتي bàjjen ما lu la بك dal عمتي oh allahu بسمة akbar بسمة daa mel ni li muy génne deret la de ماذا جرى يا يوسف؟ عمتي lu xew Yuusuf sama ما bàjjen بك la lu la dal سيدتي؟ اذهبي وأخبري والدي demal wax ko saa baay cettet maa ngi noonu di dem di woo ci يا yow نبي yonent bi الله yàlla bi العمة فائقة سيدتي ليست waaw sama bàjjen Faayiqa nekkul ci jàmm de يا نبي الله nekkul ci jàmm de السلام dana عليكم jàmm wàcc ci yow عمتي فائقة sama ليست bàjjen nekkul ci بخير. jàmm de فائقة فائقة ما بك يا خيو. أختي؟ daa mel ni day dafay nekk دنا أجلي وأنا أوان am ci الرحيل jàmm وأن لك أن تعرفين كنت سليمة yow da ngaa wéroon وعافية. peng ما الذي lan moo la أصابك dal nii فجأة؟ nu mu gaawee nii لم يعد يجدي wax ji الكلام jëratul soril أعلم أني xam naa ni tey lay taxalikook àdduna أحضر طبيبا أو déedéet dama leen دواء wuti docteur wala عالجوها garab إنها ليست comme nekkul ci بخير jàmm de mère bi de كنت أعلم منذ xam naa démb ni أنني راح waaw damay quitté damay tug sama xam naa damay wujj sama borom de اسمعوا مني هذه maa الكلمة ngi lay dénk baat yi لقد فطنت إلى ذلك بالأمس حينما أصررت على مغادرة دارنا والعودة إلى بيتك. لا di nga wér أملك ba غير dellu القليل sa kër وأهبه كله amatuma dara li ma amoon yëpp إلى حد may na من li ma يوسف. amoon yëpp may naa ko Yusuf kon wasiya la def وأسأله أن يصفح maa ngi koy ñaan mu jéggal ma أستسمحكم maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp أنتم yéen ñëpp maa ngi أيضا leen di jéggalu لقد عمدت إلى man maa مكيدة defoon benn لأحتفظ pexe بيوسف في pour بيتي. fexe ba indi Yusuf sama kër لقد قذفته بالسهم dégg jiñoon naa ko ak càcc فليعفو الله na ma yàlla عني. jéggal ca loola maa ko jiñoon de sàccul woon أنتم أيضا yéen tamit سامحوا. baal leen ma يوسف Yusuf حبيبي. sama soppe bi ليس du لص sàcc de كنت أنا من man maa خبأ dencoon الحزام ceinture gi تحت maa ko ثيابي dencoon maa ko nëbboon cay ndeen لطالما xam عرفت naa loolu bu yàgg فلا bul تلوم yedd sa bopp هذا lii nag
كلمات ay baat la yoo xam ne faaw ma jotal leen ko waxal ñëpp ni leen samay soppe bi Yuusuf musta sàcc allahu akbar لا تجوري waaw على di nga نفسك accusé sa bopp damaa bëggoon rek أكلمك عن léegi damaa bëgg na wax yow wax joo xam ne kenn du ko dégg ne ñëpp génn néeg bi ay ndénkaan la allahu akbar waaw waaw am na wax yoo xam ne day waxu biir ni gis nga allahu akbar ñëppay génn cey Yuusuf mii آية من آيات kéemtaan la ci الله kéemtaan yàlla yi إنه رحمة yërmande la xéewal la على بعض ci ñenn nit الناس ñi وغضب waaye mën naa nekk mbugal de على ci أناس ñenn ci mën naa آخرين. nekk mbugal ci ñi ci des de طلعت أمارات الحسد damaa gis والحقد soxor geek في iñaan بعض gi ci الوجوه. kanamu ñenn ci xale yi صن يوسف بأهداف waaw loolu nag musal leen ci loolu ñaanal yàlla musal leen ci loolu فهو بقية moom moo النبوة dese yonent gi de من ci sa بعد ginnaaw moo lay doon لا تدعه bu ko bàyyi moom بمفرده kese muy wéet وإياك أن يغيب bu ko عن sori it عينيك. bu mu sori say gët sa surveillance أضجعه في deewal فراشك booy toog de ko teg sa wet ولا تعهد به bu إلى ko bàyyee أحد kenn allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un فائقا kon bàjjen wuy jëna يا boromam من الله يا kon فائق ñu ngi lay dénk yàlla yàlla aar la musal la ndeysaan Faayiqa mi ngi noonu génn àdduna بأمان الله يا أختي yal na yàlla aar la yal na yàlla xareel aljan بلغي سلامي إلى soo demee nuyul ma suñu yaay Rafa وإلى أبينا ak suñu yonent yàlla ba Isxaaq بلغي سلامي إلى زوجي sama soxna Raxil nuyul ma ko boo demee وإلى جدنا sama maam Ibrahim nuyul ma ko mi إبراهيم nga xam ne mooy soppeeb yàlla bi allahu akbar gis nga ni mi ngi noonu ñuy denc nag mi ngi noonu ndeysaan ñuy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bu ngeen di denc ab néew bu leen yor ñaar bu leen yor safara ca bu leen fa nekk di wax waaw bu leen fa nekk di wax tekk rek ak xalaat ci way dawlu ji waaye da nga gis ku génn àdduna nit ñi di waxtaan rek buñ ko dencee ba pare daal waxtaan rek ci biir ñu koy denc sax da gis ndeysaan ñoo xam ni da ngay waxtaan seeni soxla mi ngi noonu di dem ci këram gu mujj ca duñu wax ni doomu aadama ñetti maraaxil la am marxalatul intidaar marxalatul intiqaal marxalatul intidaar ak marxalatul istiqraar mooy bërëb bi nga xamee ni buy waaji wuy ji boroomam buy tukki dem àllaaxira mooy marxala bu njëkk bi mooy état bi nga xamee ni dafay tuxu nag ca mooy bi nga xamee ni mi ngi sukuraat wala ruux ga di génn àdduna ñu tudde ko marxalatul intiqaal muy tuxoo ci këruk àdduna gi jëm ci këruk àllaaxira ñaareelu étape ba mooy bu ñu ko dugalee ci bàmmeelam muy xaar nag àppam jot pour yàlla dekkal jaam yi muy marxalatul intidaar muy xaar nag yàlla dekkal jaam yi nga xam ni tëruwaayu yàgg la am na ko fa def téeméeri junni at am na ko fa def ñaar fukki fan sax am na ko fa def ala kulli xaal sa bàmmeel moom ku nekk ak la nga fay tëdd rek لا تقبلوا على غير الله bu leen jublu ci feneen fudul yàlla ولا تلجأوا إلى bu leen أحد wéeru ci kenn ku dul yàlla اسألوه تعالى ما ñaan leen yàlla lu ngeen soob فهو نعم المعطي moom mooy joxe والوهاب mooy maye moom yàlla ومن عداه عاجز ومغلول اليدين ku fi bàyyi yàlla nag sa loxoy neen ngay dese yàlla xam na kumpa yëpp وما تخفي الصدور lépp lu ñu nëbb yàlla xam na ko kon delloon ci وهو yàlla الشاهد الناظر على yàlla xam ne lépp dara nëbbu ko ci moom إن كنتم تريدون su ngeen عونا bëggee ndimbal فهو خير yàlla mooy gën gi ndimbalaal kon إن كنتم تبتغون su حافظا ngeen bëgg ku leen wattu ca di leen aar فهو نعم المجيب yàlla mooy ki gën ci ki ñuy diisoo إن كنتم تتركون إلى su منى ngeen bëggee dem ci kiy xéewle yàlla dong mooy xéewle إن كنتم su تلتمسون ngeen ناصرا bëggee ku leen giddi ku leen gidde teg leen ci yoon ku leen jubal yàlla mooy gindiwaate mooy jubalaate فلا تلتمسوا bu leen حوائجكم soxla عند wut seeni المخلوقين aajo feneen fudul yàlla
الويل كل tuskare ñeel na képp tuskare من مد يد képp ku السؤال أو tàllal ay طلب loxolam عند غير ñaanu ko الله. di ñaan ku dul yàlla ما أكثر الوجوه التي ستعلوها bari na xar kanam yu pënd يوم القيامة yowmal وتوضع qiyaam الميزان. fekk la ko ko yóbbe rek سوف تبلى السرائر bis boobu day متى ما secret أعمل yëpp la الله yàllay عدله feeñal وقسطاسه في الخلائق. ci kanamu nit ñëpp ما أكثر الملوك التي ستغل بالحديد غدا bari na ay buur dañ leen lakk حينما ci safara ينحاز الله إلى المستضعفين. yàlla da leen boole ci ñu néew doole ña تهيأوا préparé leen رحمكم tukki الله. bi dem àllaaxira فقد نودي فيكم woo nañ بالرحيل leen yéen ñëpp وأصلحوا ngeen préparé wuy ji أعمالكم yàlla ذلك kon اليوم defar leen seeni jëf الموعود. تهيأوا للرحيل préparé leen كما فائق. tukki bi comme ni ko فلا ريب Faayiqa أننا defee جميعاً ماضون ñëppay في dem الذهاب. ñëppay wuy ji yàlla foofa تعالوا لندعو ñëw جميعا leen من أجل أن ñu يرحمنا ñu ñaan bokk ñaan yàlla yërëm ko إلهي yow sama borom واحشر روح فائقة ñu ngi lay مع ñaan أرواح nga yërëm sa jaam bi الصالحين faale boole ko ñu وأوليائك baax ña المقربين. boole ko wàllu ya آمين. ndeysaan yàlla na yàlla nangu ñaan mooy amin hada huwa mbokk yi mi ngi noonu jotaay ñeenteel baa ngi noonu di jotaay bu am solo jotaay boo xamee ni làmb na ay njàngat yu baree bari làmb na it macha allah ay mbir yu baree bari xam ngeen ni Seydina Yusuf ndeysaan mi ngi des ba tey nekk koo xamee ni man ngaa wax ni wéttalam yi ñi ngi dem kenn par kenn waa bàjjanam ji ko bëggoon lool féete woon ak moom taxawu ko mi ngi noonu làqu na wujj na boroomam waaye dégg ngeen it la mu wax ndax ba mu tëralee benn plan pour bëgg a jël Yusuf mu féete ak moom ndax cofeel gu mu am ci moom mu jël ceinture ga takk ko ci ndiggam ni ko lii moom bàyyi ko xel ca nga féetewoo ko ba jekk-jekk mu ñëw ni sama ceinture ga gisatuma ñu seet ba gis ko ci Yusuf la seen charia seen diine tëraloon ko mooy ku fa musa jëlloo moomul rek ñu koy wax ak càcc ngeen baal ñu ci baat bi la seen charia tëraloon mooy la seen législation mooy dañ lay yow mi sàcc dañ lay jël yóbbu la ka nga jëloon alalam moo lay yóbbu féetewoo ak yow nga koy liggéeyal diirum 4 at waaye ndekete woo da ko defoon rek Yusuf musu koo jël waaye moo ko takkaloon xam nga xale xamul dara waaye ba muy génn àdduna nee na leen de Yusuf sàccul musa sàcc waaw waxte gars yi lañ doon wax naan bu sàccee Yusuf daal sàcc moom du dara ci moom accusation la waaye gis ngeen ni ba muy sukuraat wax na ko ñëpp xam nañ ni kon ay pexe la yu maam bàjjen tëraloon pour jël doomam rek waaye gis ngeen Seydina Yaqub joxe na ay kàddu ci bi mu ko dencee ba pare waar nit ñi delloo leen ci yàlla nañu préparé yowmal qiyam nañ ko waajal tukki la boo xam ni du jaas kenn ñëpp ay dem ku ci nekk sa jëf dong moo la fay dimbali kon gis ngeen foofu lañ taxawee ci ñeenteelu jotaay bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen tawfiix defal ñu ko defal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàcc ci réew mi jàmm ak réew jullit ñi di leen jox rendez-vous ci beneen épisode numéro 5 incha allah lu jub yàlla la ci dëng ñi ñu ngi jéggalu ñëpp in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh